bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ak salaam ñu di leen ñaanal ngërëmal sunu boroom subhaanahu wa taala. ñuy dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu fahal min muddakir wa laqad yassarna alqur'ana li dikri fahal min muddakir. sun boroom di wane ne def nañu ak jàppandal ci alquran bañ mën ci di fàttaliku la nga xam ne mooy ay ndigalam ñu mën koy jëfe la nga xam ne mooy ay tereem itam ñu mën di ko moytandiku bu baax a baax. kon ñuy fàttalante ci alquran tey insha allahu taala ngi dikk ak yéen ba tey ci suuf ci suratul xujuraat tàmbalee ci aaya 12 muy 12 sunu boroom subhaanahu wa taala di wax woote boo xam ne daf ko jëme ci mboolem nit ñépp di wane bind gi nga xam ne bind nañu ko ci diggante rek genn góor ak genn jigéen muy aadama ak xawa loolu di ko def ñu nekk ay mbooloo yu bokkul def ñu itam ay xeet waaye nee na loolu lépp rek ngir ñu mën a am lante mën a xamlante wane nag ne bu dee ngëneel moom ci jikko rek lay doon bu dee tedd nga itam ci ragal yàlla rek lay doon. aaye boobu insha allahu taala tey moom lañu bëgg a waxtaane ak yéen. ñaare nag léeg-léeg mu jafee waxtaane ndax ni suñ boroom binde doomu aadama yi ak ni mu leen xeetalee ak ci zahir itam ni suñ boroom di yëkkatee ñenn ñi ak ñenn ñi itam ni ñuy xawee mel ni ku fare suuf ci doxalinu doomu aadama yi ak seeni giseen day nekk loo xam ne boo koy waxtaane kii def ciy gis boppam ci jàpp ne danga ko wàccee kay itam mën caa gis boppam ci jàpp ne danga ko yëkkati fekk déedéet yëkkatiwoo kenn waaye itam wàccewoo kenn danga indi rek li nga xam ne alquran moom la indi nit ki nag mooy xool boppam moom dana xam fi muy fekk boppam fan la fa nit kiy dugg du yaa ko fay dugal waaye moom moo fay dugal boppam ndax kenn ku nekk xam na boppam. sunu boroom wax ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jacalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimun xabir. wax na dëgg. suñ boroom woo ci appel boo xam ne mboolem nit ñi la ko jëme muy yaa ayyuhan naasu yéen mboolem nit ñépp rek te ki leen woo di wax ak ñoom mooy sunu boroom subhaanahu wa taala daf ne inna wér na nun yàlla xalaqnaakum ñoo leen bind min dakarin wa unsa ngeen bàyyi ko ci genn góor muy aadama wa xawa ngeen bàyyi ko ci genn góor muy aadama ak genn jigéen muy xawa min dakarin wa unsa ndax xam nañ ne ñun ñëpp ci aadama ci lañu bàyyi ko aadama di ko suñ boroom bind ci suuf feeñale xawa ci aadama ñoom ñaar ñooñu suñ boroom wàcci leen ci kaw suuf boole leen mboolem nit ñi ci des ñépp soqi ko ci ñoom moo tax ne mi ngi leen bind ci genn góor ak genn jigéen waaye nag wa ja'alnaakum ñu def leen ñun yàlla shu'uban ngeen di ay peuple ay mbooloo yu bokkul wa qabaila nekk itam ay giir yu bokkul soo ne chambre rek mën nga ne achaabu sénégal yi mooy peuple Sénégal
waaye tam mën ngaa tudd yeneen peuple ci yeneeni réew mu nekk rek waa réew moomu mën nga ne seen mbooloom bopp lañ mu yàlla ber def leen ñi waa réew mooma dajaloo nosu ba am loo xam ne tuddi nañ ko am réew taxawal loo xam ne tuddi nañ ko état am seenu nosin di ca dox waaye nag xabila nag mooy ak giir ay xeet xabail masalan bi nga nee peuple Sénégal ba pare danga duggaat ci biir Sénégal fekkaat ci biir Sénégal ay xeet yu bokkul yu baree bare kon boo nee peuple rek entre réew ak réew mu ne waaye nag réew mu nekk itam boo duggee ci biir réew man ca ngay fekkaat ay giir yu bokkul ay xeet yu bokkul ci biir réew ma moo tax mu ne shu'uban wa qabail waaye nag ngir lan laam googu lu muy jariñ mooy ngir lan ngir li ta'arafu ngir ñu xamante yàlla bim ñu bokkee bind ci genn góor ak genn jigéen booba lañu bokk lépp waaye mu tàqalewaat mbir yi ber ko mu nekk ay réew di ay mbooloo yu bokkul wëlbatikuwaat biir mbooloo moo dem itam mu defaat leen ñu nekk ay giir yu bokkul ay xeet loolu ngir lan li taarafu ngir ñu ràññante ngir ñu xamante ngir ñu amlante kon loolu sun borom daf koo def ngir ñu jàppalante waaye du ngir ñu boddante sunu borom da koo def ngir ñu bëggante waaye du ngir ñu bañante sunu borom daf koo def ngir ñu ànd waaye du ngir ñu tàqalikoo sunu borom daf koo def ngir ñu yërëmante waaye du ngir ñuy siisante ak di lorante ci suñu biir nga xam ne ci biir ànd ci la jàmm nekk ci la yiw nekk nga tàmbalee ko ci ñaari nit muy jëkkër ak jabar nit ak soxnaam rek bu ñu àndee nga gis dafa jàmm di nekk ak tawfeex nga xool rek génn bëccëg rek buñ ko xoloo woon bu tuddante wuñ waxuñu kenn ku nekk di romb moroomam nga daal di gis jaww jooju ni muy soppi ko na kër gi daal di tàmbali di naqari mel ne léegi sawara lañ taal ci biir kër gi nga gis ni jàmm ñàkki nga gis ni yërëmante tàmbalee ñàkki nga gis yu bari tàmbalee dugg waaye nag nga xool buñ àndee nekk benn ni jàmm di amee ni bëggante di amee ni yërëmante di amee ni dimbalante di amee nga romb ñaar ñooñu muy nit ak soxnaam nga jàll ci biir kër gi buñ àndee di benn nga xool kër gépp ni muy maasee ci jàmm ni ñuy maasee ci bëggante ni ñuy maasee ci yërëmante ni ñuy maasee ci dimbalante kenn ku ne xajoo moroomam ñu mën a toog ci benn béréb bokk lekk bokk naan bokk waxtaan kër gépp nekk ci jàmm nga xool nag loolu ba amutoon bañ tàqalikoo kenn ku nekk lemu ci biir néegam nga xool su boobaa kër gi lum nuru lu yaatu day xat ndax léegi xool yi ñoo xat bu waa kër gi meroo rek kër gi daal di xat lum yaatu daal di xat yërëmanti tàmbalee génn lu dal moroomam ka ca des kontaan yéene ko dimbalante daal di génn jàppalante daal di génn kër gi daal di xat ak donte yaatu na ndax xol yi daal dinay xat nga gis su fekkee itam romb nga loolu jàll ci koñ bi muy quartier bi nga dëkk nga gis bu ñu àndee nekk benn ni muy gën a amee jàmm ci ñoom ni dimbalante di amee ni yërëmante di amee ni jàppalante di amee su kenn xewlee mel ni koñ bépp ñoom ñoo xewle lu ñuy def ànd defandoo ko nga xool foofu ni fi jàmm di amee waaye ngis bu koñ bi dëngoo rek quartier bépp daal di xat lu mu yaatu di daal di xat
yërmande ñàkk dimbalante ñàkk jàppalante ñàkk waaye nga gis bu ñu àndee rek maa li nekk aw yiw ci ñoom buñ tàqalikoo rek muy sawara ci ñoom ba ci sax région bi nga nekk ba ci sax réew mi nga nekk bu waa réew mépp àndee rek jàmm daal di gën a am dimbalante gën a am yërmande gën a am nga gis buñ ñàkkee ànd rek mu daal di nekk safara ci seen kaw nga xool man daanaka mën nga koo misaal rek ci fii jamono toll léeg-léeg nga xam ne buñ nekkee ci lu mel ne ay élection nga xam ne dañoo nekk ci lu mel ne campagne moo mel ne léegi dañ ne may nañ leen nangami fan yoo xam ne léegi moom bañante rek nga xool diggante boobu bu yàggoon réew mu campagne lu yàgg rek mu tas nga xam ne yàlla mooy def sutura nga xam ne campagne moom ay fan la waaye bu mu doon campagne ñaari weer rek réew mépp yàqu waaw ndax léegi daal jamonoy bañante la ak waxante lu ñaaw ak li nga soxla te ma soxla ko man képp naa ko jël te nga ñàkk maanaam daal campagne moom du dara lu dunduk bàyyi ma yi rek saa buñ ne ñu ngi campagne mooy nañ sànni fële suñuy jikko yu baax te dunduk bàyyi ma yi ba keroog campagne bi jeex nga xam ne mooy jamonoy bañante ak boddante ak siisante ak ñàkk yërmande ci sa moroom ak ñàkk ko yéene lu baax nga xam ne kon suñ borom bu tàqalee mbir yi tàqale gi ngir mu dajala waaye du tàqalikoo goo xam ne ngir mbir yépp tàqalikoo la li taarafu muy kenn ku ne ràññe moroomam xam lim baaxle nga roy ko ca loola moom mu xool li nga baaxle mu roy la ca loola bu gisee la nga xam ne ay bon la ci yow mu laabirinte yow noo tàqalikoo moom dindi say bon wuutal fa ay baaxam yim am ndax suñ boroom subhaanahu wa taala léegi day tàqale mbir yi waaye nag jël li leen amal njariñ tam daal di koy tàqale ci seen biir li nga xam ne moo leen amal ñoom njariñ ñoom ñëpp suñ boroom daf koy séddale ci seen biir kenn ku ne da ngay fekk sa njariñ yu bari yoo xam ne yàlla defu ko ca sa moroom ca la ko denc te ngir nga jot ci njariñ loola faaw nga am leen teg moom ngir mën a jariñu ca njariñ la mu yor te nga yittewoo ko nga xam ne boo demee ci biir famille boo dem tam loolu la ci suñ borom di def nga xam ne day jël mbir yi tàqale ko suñu àndee nekk benn nag léegi lépp daal di mat kenn ku ne mel ne am nga lépp suñ tàqale ko nag kenn ku ne daal di yëg ne manqué nga lu bare nga xam ne famille boo dem suñ borom daanaka dana ci def lépp liñ soxla waaye nag du ko def ci kenn nit du ko def ci ñaari nit daf koy séddale mën naa jox kee xel mu rafet mën naa jox kee doole mën naa jox kee xam-xam mën naa jox kee alal suñ nekkee benn rek kenn ku ne ci ñoom mën naa wax ne man am naa xam-xam am naa alal am naa doole am naa xel mu rafet ndax luñ ci soxla rek loola kam nekk ci moom day ñëw taxaw ci ba mat sëkk nga xam ne ku soxla doole ña am doole ca famille ba danañ jot jëf la nga soxla ci seen doole boo soxlaa alal ña am alal ca famille bi danañ jug faj la nga soxla ci alal boo soxlaa xam-xam noonu boo soxlaa xel mu rafet sax am na ñoo xam ne boo leen seete waxtaan ak ñoom ñu tegle ci aw yoon nga xam ne bu famille bépp nekkee benn rek kenn ko di yëg ni léegi lépp complété na ci moom ndax lenn lu ci ne fa ko yàlla denc bu fa demee rek jariñoo ko nam ko soxlaa waaye suñ tàqalikoo rek kenn ku ne yëg ak wéet yëg loo manqué lu baree bari te xam nga ne ànd ak sa moroom rek moo la ca mën a mottali ndax loo bari alal su boobaa da nga yëg ne am na loo xam ne alal mënu koo lijjanti te ci sa moroom rek la nekk kon ànd ci la mbir yi defaroo waaye mbir yi nekkul ci tàqalikoo te suñ boroom nee na bi mu defee ñu nekk ay peuple ki xeet itam ngir ñu ràññante ngir kenn ku ne mën a fekk ci moroomam njariñ ñu am leen te jaxasoo ngir kenn ku ne mën a jariñ ci moroom la li taarafu waaye nekkul ngir boddante wala bañante wala jàpp ni yaa gën kenn
nga xam ne boo demee ci xeet yi noonu la mel amu ci xeet woo xam ne daa gën moroomam day fii ci Sénégal moo xam mu nekk wolof wala séeréer wala pël wala joolaa wala tukkulóor waaye amu ci kenn koo xam ne daa gën kenn ci kaw deretam wala deram amul kenn ku gën kenn ci deretam wala deram kenn gënul kenn lu dul ci jikko nga xam ne ki gën ci jikko rek lay gëne ki gën ci jikko rek lay gëne ndax bu dee deret lu ngeen nuru ku soree rek bu ngeen toppee seenu mbokk te bàyyi da ngeen daje fenn lu la nuru ku la sori ci mbokk soo toppee say maam topp maamam rek da ngeen daje fenn kon li ngay daw ci moom moo ne ci yow li ngay ndamoo ci sa boppit moo ne ci moom kon gëneel moom ci jikko rek lay mën a tege ku la gën a defaru rek daldi lay gën nga xam ne bu ñëpp àndee rek loola ca la seen jàmm nekk ca la seen ngëneel nekk nga xam ne réew yëpp bu ñu àndoon tey nekk benn di jëflante foofu fi ngay fekk jàmm fi ngay fekk salaam kon xeex yi ngay gis yëpp mën naa bañ a am suñu boroom nga daal di fekk mu tàqale mbir yi ci réew mi ak lam am mais ak lam am nga xam ne dana am réew moo xam ne am na loo xam ne daf koy aajowoo lool du ko mën a ñàkk te moom du ko am waaye da koy fekk ci meneen réew moo xam ne ñoom dañ koy am waaye ñoom ñooñu danañ am lu ñu soxla ci ñee loo xam ne ñoom it amuñ ko su ko defee loolu indi tabaadul ci seen diggante jëflante daal di am kenn ku ne fekk njariñam ci moroomam li taarafu du ngir bañante waaye mooy ngir bëggante mooy ngir jàppante mooy ngir dimbalante waaw suñ boroom nag li tax mu jàll wax ne waaye nag inna akramakum indallahi atqaakum day bañ nit ñi juum wala ñu réer ci biir tàqale googu suñ boroom tàqale mbir yi ba tax nit mën a jàpp ne moo gën nit te du ko teg ci jikko wala ragal yàlla li nit di gën a nit jikko lay doon li nit di gën a tedd nit fa sun boroom itam ragal yàlla lay doon moo tax li ma jiital nii dama ko indi rek ngir wane ànd nekk benn nim nekke njariñ ak jàmm ci nit ak tàqalikoo nim nekke maanaam jafe-jafe ak coona ak naqar ak tiis ci nit ñi loolu muy genn wàll rek gu jëm ci wet googu wàll gi ci des mooy inna akramakum indallahi atqaakum mooy ki gën a tedd ci yéen fa tedd nga amee njariñ muy fa sun boroom subhaanahu wa taala mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen kon li nga xam ne moo jëm ci ngëneel ak tedd nga dañu ko waxtaane ci xaaju ñaareel bi insha allahu taala wane ci li nga xam ne mooy umma ak li nga xam ne mooy ahlu ak li nga xam ne mooy xawmu ni ko yàlla nose ci biir jaam ñi ak leen lu nekk lan la cay firndeel ak itam ndax loola rek tax na nit gën nit wala taxul mu gën moroomam yooyu insha allahu taala bu ñëwee rek danañ ci defaat ak leeral insha allah kon ñi ngi ñëw ci xaaji ñaareel bi insha rabbi bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات
نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع